il faut aussi ñu adapté wu ci monde bi ñu nekk. am na ñoo xamante ni te naa wax benn secret. La plupart des entrepreneurs. J'ai interviewé des millionnaires. La plupart des entrepreneurs liggéey bi leen di may xaalis. liggéeyuñ ci du seen compétence. ok la plupart des entrepreneurs liggéey bi leen di may xaalis du seen compétence. ok. on doit se poser les réelles questions lu waral loolu. awuma compétence je comprends bien ñoom mën nañ def par exemple quoi formation bi mais leen may xaalis formation bi ñu def. mën nañ bañ a def sax formation bi. ok. c'est-à-dire amuñu formation defuñu formation amuñu compétence ci li leen di may xaalis. ok. peut-être am nañ beneen compétence boo xamante ci lañ liggéey mais li leen di may xaalis dëgg. dëgg oui. liggéeyuñ ci amuñu compétence boobu. da lay jox benn exemple xam nga boo jëlee un entrepreneur comme Aziz Ndiaye aujourd'hui. oui. le PDG de Jador je pense. mu créé Jador. Jador oui. Aziz Ndiaye ban compétence la am pour créer Jador pour créer diwlin. ban compétence rek la Aziz am. en tout cas ci promoteur de lutte lañ ko xamee. stratégie frère man j'insiste sur ce mot. moo lay may xaalis de. oui. barki alxuraanu karim monde bi ñu toll nii boo amul stratégie. ci bépp business boo mën a dugg. saa yi laisse tomber quoi. d'accord. te nag bépp milieu boo dugg ba dara. ñëwul ci milieu boobu pour nekk le number one. booy ñëw fii. yow gëmal ni fal yu présentateur bi nga jàkkaarloo nii. sa waay déwén da nga ko war a dépasser moom fi niveau bi mu nekk. man loolu laa gëm de je suis venu dans ce domaine pour être le number one bépp milieu booy dugg dis-toi que je suis venu dans ce domaine là pour être le number one bépp milieu booy dugg yow te pare woo pour nekk number one ci milieu boobu laisse tomber ça vaut pas le coup. d'accord je suis un exemple lu ma mës a dund. ma première année à l'université un jour ñu amoon des problèmes c'était réel quoi à l'université problème de notes yu jaxasoo affaire yooyu noonu bon j'avais la moyenne mais pas tellement en fait et je me suis rendu à la maison sama papa daal ni ma pourquoi nga am moyenne bu ndaw bi ma ne ko non du mën kese de on avait des problèmes malgré on avait des problèmes mu ne même bu fekkee ñëpp amuñu moyenne sax yow su moyenne bi gën a mag yaa ko war a jël c'est ce qu'il m'a dit pour m'encourager au fait. mu ne ma su moyenne bi nga xamante ni moom moo gën a mag yow yaa ko war a jël juste pour dire que ni kon lu ñuy dugg rek même bu fekkee que ni tamit kii nañ fexe jël première bi nañ fexe nekk le number one ci lépp donc si la ma yàgg encouragé. c'est benn année boo xamante ni dund naa ko ak moom. donc moo tax à chaque fois daf ciy baax les parents aussi. ñuy encourager c'est très important d'écouter les parents. sur ce sens-là. par exemple parfois aussi mën na am na ci parents yoo xam ni dañ lay motiver. du ñëpp loo gis am na exception. am na exception bi. mais nag faudrait savoir que benn yaay wala papa bëggul gis doomam muy traverser une épreuve yi. alors que malheureusement pour réussir dans ce monde. il faut souffrir. il faut souffrir. il faut traverser des moments très difficiles. pour arriver à un certain niveau.